yaa ngi amee ci lii waaw mën ngaa amee yëpp di wax par benn waaw mën ngaa amee yëpp di wax par benn ku ko bind ci waaw ñu gën a nga ñaanal ko mu yeewee ko waaw xam fi sall waaw tontu laaj sëñ Sam Mbakke ñaari bayit yi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax ci Masaliku Jinaan mu ne man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin taarifi képp koo xam ne jàng xam-xamu fiq jóge ko te laaluloo tasawuf kooku rek faasiq la bu wóor xamal loolu mu ne wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu koo xam ne nag safaanu lii nga mooy dangaa jàng tasawuf xam ko jëfe ko te jànguloo fiq ila tazanduqin amalu sha'nahu mu ne mbiram ñu ko jàngal jëme ci zindiq ak faasiq nit ki nga xam ne fiqu na te tasawuf mooy faasiq ci tasawuf te fiquwul mooy zindiq mu ne nag dafa mel ne kon zindiq dafa gën a woyof faasiq te loolu kon mat naa leeral ndax ki nga xam ne dafa jàng fiq rek yem ci te jàngul tasawuf wala mu xam fiq jëfe ko taw wacci tasawuf faasiq rek lañ ko wax maanaam rek saay-saay koo xam ne duñ ko ne yéefar te ki nga xam ne nag dafa jàng tasawuf jëfe ko te wacc fiq fële moom ñu tuddee ko zindiq daañu ko di firee kuy feeñal ak njullit ca kaw tey nëbb kéefar maanaam koo xam ne kon yéefar la mu ne loolu naka la mën a amee ci wacc fiq na mu te xam tasawuf ni mu gën a woyofe kii wacc tasawuf te yem ci fiq mu ne lan mooy piréem Sëñ Tuubaa daf ko wax ne axraja zal xukmu limaam Malik rahimahu wa radiya anhu Malik imam Malik dafa ne woon wa man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwafa wa lam yatafaqah faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa fi boole tasawuf ak fiq moom moo nit nga xam ne daf na taxaquq ba mu ne Sëñ Tuubaa wax ne fa huwa la wax xalaw an yuttaba fiq mooy lan atte yi suñ boroom jaarale ci yonant bi teg ko jaam ñi mu di julli koor asaka aji ak gépp atte boo xam ne bii sharia atte na ko waral ko jullit ñi mooy xam-xamu fiq nañuy attee sëy ak pase nañuy attee koor dog ak lépp lu ñuy fasante ak jëpp jëfi jaamu nañ koy defe mooy fiq mu ne ki xam fiq boobu jëfe ko te laalul dara ci tasawuf faasiq rek la faasiq lu tax ñu tudde ko faasiq ndax du yéefar ndax nangu na dugg na ci lislaam ndax fiq mooy lislaam iman mooy tawxid ihsaan la deful maanaam jëf ji nam war a rafet ci biir sekkara ba moo ñëwul kon sharia ci boppam dootu dal ci kawam war koo rey wala mu war koo yedd ndax julli bu fekkee ne waxtu jot na nga fab ndox mu laab mën a laabal nga jàpp jublu penku sa yére laab place bi laab nga suturaal sa awra julli matal ko boo sëlmalee donte bu nga kabaree ba bu nga sëlmal sa xel a ngi ci adduna sa xel a ngi ci leneen itam sharia ci boppam du la ne mukk julli woo julli waatal nangu nañ sa julli ci ñoom ulama yi waaye ahlu tasawuf ñoo naan la julli dafa war a delloo sa xol ci yàlla da ngaa war a teewlu sa borom ci mboolem phase boo xam ne phase bi julli la muy bi nga sujjóotee bi nga kàbbaree bi nga rukkoo bi ngay jàng alxuraan ak yëpp kon fiq ci boppam jëfi kaw yi rek la àtte kon ki nga xam ne jëf na jëfi kaw yi fiq mënatu ko ne yéefar nga tànn te ki nga xam ne nag nangu na tasawuf waaye jëfi fiq xamu ko wala nangu jëfiwu ko mooy julli boobu jaaralewu ko ci kaw ni nga xam ne noonu la ko sharia jaarale donte gëm na yàlla it kooku dañu naan yéefar la dafa woote julli rek waaye ci yéefar la ndax weddina li yàlla santaane maanaam nekkul ci lislaam ndax bu ñu nee tawxid mooy iman lislaam mooy fiq tawhid tasawuf mooy ihsaan waa ji dafa fab fiq te mooy islam wa ci fële kooku lañ tuddee zindiq kon loolu moo tax
sëñ bi wax ne képp koo xam ne sëqu nga te tasawufoo faasiq nga waaye képp koo xam ne def nga safaanu loolu zindiq nga. ñaareelu laaj bi. mu ngi laaj sama taxale aarif ak aalim. aarif ak aalim. nga bind ak téere. jubloo ko jullit. waaw aarif ak aalim dañoo wute li leen wutee aarif aalim mooy ki nga xam ne jàng na alquran jàng sharaay xam li ñu bind jàng fiq jàng tawxid di julli di woor yër téere yi gëm yàlla maandu ragal yàlla kooku mooy aalim xam-xam la am ak jëfe ko jaam la bu suñu borom fonk ndax dafa jub di jubal jaam ñi ndax dafa leen di yee di leen xamal li yàlla wax ak yonent bi li ñu digle ak li ñu tere aarif nag mooy ki xam yàlla aarif weneen yoon la am li gën a bari ci jamono day nekk aalim ba noppi bu nekkee aalim ba noppi soobu yoonu tasawuf sànq ci biir conférence bi doon naa wax ne ahlu tasawuf seen principe mooy nit ñaari jàmbur fi daje maanaam ñaari élément la roo ak yaram wax ne roo mooy bërëb bu xam-xam ba mu duggagul ci yaram melo malaaka la amee ak xam ak bëgg yàlla ak jaamu ko ak bànneexoo leer yàlla mooy aw meloom aarif nit la koo xam ne ruuxam dafa not yaramam ba jox àtteb ruu bi mu jox ko yaram gi ni nga xamee ne nitu kese ki nga xam ne day lekk lam bëgg ba suur di naan lam bëgg ba màndi di dox ay soxlaam di wax ak nit ñi di def nit ñi def noonu la ruuxa na ko yaramam ëppee doole ba tëj ko kaso ba du xam dara ci malakoot du xam dara ci ëllëg noonu la aarif bi nekk safaanam nga xam ne ruuxam dafa gën a am kàttan ndax daf koo gën a dimbali gën a sot yaram wi gën a leer ba di mën a nekk réceptacle di ci leeru yàlla di ca dugg leeru yàlla dañuy wax ne xol bu setee ba set ba amatul benn gàkk dafa mel ne seetu lawxul mahfuus mooy alluwa ji nga xam ne ca la suñu borom bind ca la def lépp luy am ba saa di taxaw dafa mel ne seetu xam ngeen ñaari seetu buñ leen jàkkaarloo suwar yi nekk ci bi maanaam image yi nekk seetu bi day feeñ ci seetu bi xol nag gannaaw bu setee ba set ci jaamu yàlla ak ragal yàlla ak tudd turu yàlla ak wéet day amee meloo seetu woowu waaye ba tey attache terrestre yi moo koy xëcc jëmee ci àdduna ba di ko jox ay lëndëm waaye attache yooyu waxtu wu woyefee wu doyadee ngir nelaw nga xam ne déggatul gisatul yi ko xëcc jëmee ci àdduna yëpp ñëw na doole xol bi day épanoui day yëngu ko maanaam secret xol bi day ubbi ko mu def mel ne seetu moom it seetu boobu jàlloog seetu loxo mëstoo bu ko defee image yi ca nekk reflété ci xol bi mu di ko gis suufi yoon yi dañuy dem ba waxtu woo xam ne jaamu nañ suñu borom def jihaadu nafsi ba àgg ci foo xam ne bu ñu wéetee dañuy takk seeni bët di tudd